dooneel ma la Amadou Sall rek la jaay oto de yow xam nga ne Wally Seck ay voiture luxe lay jaay dafa am benn dossier bu laale loolu moom dañ ci waaw topp non mooy li ma la wax rek question politique gis nga mooy du homme politique quand même non malgré que Wally du homme politique yoonam nekku si mais gis nga ni ñu doxalee si ay mbiram xam nga dama ne la Wally day jaay du Amadou Sall rek la jaay oto isa comprendre moom lan moo ko si le fait que Amadou Sall jaay na ko oto moom expliqué na xam nga kuy def ak njubati nag doo dem di jël ay compte bancaire loolu nit dofewul noonu xam nga ne Wally Seck mënul Amadou Sall mënul def ak njubati mu koy seq ak Wally Seck ñoom ñaar kenn ku si nekk ñoom ñaar di accepter loolu traçabilité di am xaalis bu lewul du dem banque ñëpp xam nañ loolu banque 100 francs boo ko fay dugal dinañ la laaj sa compte buy évoluer wala lu mu mën a doon ñoom dinañ la poser ay question yow ba ñenn nañu bari sax dañuy merci yooyu mais loolu moo tax léegi nag la fekk nag xaalis boobu noonu jógee banque dem si loxoy Wally Seck ñu nekk fii di tardel doomi jàmbur ji te ñoom xoolal li ma lay wax bi ñu fi tuddee Wally Seck ñoom ñëpp dañ ko condamné seen procureur yi nekk si presse bi comme li ngay wax si ñoom Abdou Nguer ak ñoom kii ni nga koy journaliste yi nekk si seen plateau yi ñoom ñoo gën a ñaaw ay wax képp kuñ fi tuddal dossier présomption de innocence amu si dañuy jëlaat yeneen dossier chargé la ke Wally Seck journaliste boobu nekk sans limite xaw ma te muy layaam-layaame te temps yi fee ñu may ko fee otoog yooyu noonu mais waxu ko woon naan Wally Seck dossier foncier am na si mbir mi dara du si dëgg dañ lay chargé peut-être dañ ko jox fausse information rek du benn fausse information ñoom loolu mooy seen yéene mooy képp koo xamante ne da nga nekk si réew mi yàlla jox la teraanga dañ la war a toroxal yow gis nga Wally Seck biñ ko fi kiiwee rek ñu naan nañ dagga raskay day dem prison parce que lan moo tax amoon na lien ak régime bi fi génn te Wally féetewul fet ñu naa ko nag woy wi nga woy Diomaye ak Sonko moo la yóbbe lii ok alors beneen question maam Diarra sinon ñu dem waaw xanaa rek après ñu dem si beneen kii parce que temps bi aussi moo waaw c'est ça oui alors gis nañu tamit fan yi ñu génn ay bés nii rek situation bi nga xam si ni moo am université gis nañu université Cheikh Anta Diop bu Dakar université Thiès université Saint-Louis booy ñu ngi réclamer seeni ay bourse rappel et tout coow li bëri na ba tension bi tey la ñu arrêté tey itam dañoo demander benn 48 heures maanaam 2 jours yoo xam si dañuy toog xaar état bi ñu réagir ndax ñu ngi ciy dox tànk jàmm et tout responsabilité yow boo ko doon kii fan nga koy féetale bon mais état bi di pare que defuñu dara parce que dañuy dégg li ma la wax gis nga booy ñoom seeni manifestation yi yaa ngi dégg seen yenn communication yi ñoom ñu koy wax Ousmane Sonko démb ñun yow lañ doon xeexal mais gis nga loolu la étudiants yi lan lañ deful si mim réew pour jàppale Ousmane Sonko lan lañ fi deful depuis yow existence man boog li ma fekkee li ma gis étudiants yi def ko si mim réew si jàppale Ousmane Sonko mosuma gis ñu defal ko une leader ñëpp teg nañ seen bët université ñëpp amul benn leader boo xamante ne campagne jot na nga dem dugg université di fa campagne ñëpp dañu ànd ak Ousmane Sonko solidarité ak moom doon ko xeexal loolu nag ñu doon def nag moo leen di rattrapé tey parce que gis nga yàlla dafa maandu te li wolof naan yàgg baw dara ñoom bi ñu doon xeexal Ousmane Sonko dara nekku si woon si dëgg benn nit moo ñëw taxaw di leen gëmloo loo xamante ne dara amu si benn existence léegi nag loolu moo leen rattrapé ñoom mais les politique la woon lii seeni ay droit la waaw dama lay wax ne la lii xaw ni li ko sabab mooy régime boo xamante ne mënuñu dañu tële loolu moo ko causé yow wax ma ban secteur nga gis Sénégal actuellement étudiants yi dañ mën di yuuxu rek ana bourse familiale yi mais est-ce que nekkul problème bi fi fekk aussi est-ce que nekkul problème bi fi fekk 2 ans bourse familiale yi anamu mais Pape est-ce que nekkul problème bi fi fekk yéen 2 ans ana seeni aide de la presse ngi commencé changer laal yow mais Pape est-ce que nekkul problème bi fi fekk dégg mu ni ma ndax da ngaa laal yaa ngi layal yaa ngi naan mu ngi commencé changer kon yow sa gars yi li nga doon jiiñ mu ngi bëgg a nekk sa costume yu rafet yii na leen leer Pape yow mii lay dugal déedéet loolu déedéet moom moo ne wax ne yaa affaire yaa ngi changé moom changé parce que mu ngi sol ay costume yu rafet te tax daa leer waaw mu ngoog na leer di jënti leen mais Pape est-ce que nekk situation mais ma génn fii as yaakaar ni leneen yaa ko wax daal yaa ne daal comme donné yaa ngi changé te yow yaa ngi changé yaa dugal sa bopp mais man dugaluma la mais dama ne la réew mi amul benn secteur boo xamante ne yaa ngi fay dem gis nit ña fa nekk gis si ñoom changement amul Sénégal actuellement ci luy baax la amul benn ruq boo xam ne bu mais est-ce que du liñ fi fekk la parce que tamit quoi qu'on puisse dire situation bi métti na ñoom buñ dikkee dañoo xam leen ni carrément 4e sous-sol lañ fekk en même temps aussi ñu ngi nekk di wax ay dettes yoo xam ne bi ñëw fekkaat ko fii voilà mais loolu lañu wax xam nga Ibrahima man lépp ma jaaxal gis nga yéen journalistes yi da leen dimbali askan yow Macky Sall bi mu fi nekkee problème yi dafa am moo ko fi bàyyi déet waaw nan la fi bàyyee mais ñoom nee nañ moo ko fi bàyyi bàyyi ñoom seeni wax da nga yor sa xel di ko utiliser ayca
Ousmane Sonko si jëm boppam wax ma yow ban sorte la Ousmane Sonko génn di wax ta vaaruñu ko. amul si Ousmane Sonko chaque jour bu waxee 9h 9h01 gars yi génneel ko ay vaaram. lépp lu mu doon wax démb dara amu si. dara nekku si dëgg doo ko gis. loolu moo causé situation réew bi fi noonu dat kese baa ngi nii ñuy wax 4e sous-sol réew mi ñi fi nekkoon dañu jubati mais loolu moo yóbbee situation réew mi léegi dat kese bi léegi dégg nga keroog ministre de la finance nee na xaw ma ko fi indi ma ne ki toog sa wet nii la premier ministre bi doo ko joxañ det kese bi nekk yow lan moo tax nga indi wax ji nga sulli ka fi du ko wax kooku mu naan lan moo tax lan moo ko indi si espace public bi waratuñu si nekk di si wax mais situation boobu ñoom la te ba ma ko génnee wax que la ñëpp ñi nga xam ne dañuy xalaat xam ne lii muy wax ne di waxu dara mais daf ko doon def rek juste parce que xamoon na ni ñoom fii lañ jëm. amuñu programme amuñu projet. te nag am réew nag li wolof di wax làmbaja boo fay dem da ngay am argument avant ngay dem mooy say préparation. teg say stratégie mais doo ñëw ba si le jour ji nga koy teg quand da ngay conquérir pouvoir da nga war a am ay argument mooy comme livre boobu mu doon proposé muy solution. daf ko bindoon moo nekkoon projet. après nag si la ñëwaat di wax projet bi moom ay wax la kenn gisu si këyitu suukar këyit gisuñu ko si. léegi ay wax livre bi noonu lu palpable la yaa ngi rappelé wu El Malick fii la toog ne livre bi jarul lire ibbi rek ba passe bi ibbil rek aajo yu faju mais léegi yooyu yëpp nag ñoom ñu doon wax bi ñu ñëwee ba accéder au pouvoir doon nañ leen wax ne leen seen wax yi état de opposition. comme ñun maçon wax nañ leen ba tàyyi ne réalité pouvoir dafa am. lii ngeen di wax am leen ay réserve ngeen bàyyi ba egsi si mbir mi ngeen jéem a xam li xew. mais loolu moo jural nag situation bi réew mi nekk. léegi nag accédé nañ au pouvoir ay dat kaseeg ay réew mi 4e sous-sol matta bi tooy na gaal gi bënn na lu lay wax nañ ko fi. te dara amu si dara du si dëgg. Macky Sall mi ñu doon wax day sàcc. na leera ñoom dañ wax ne Macky Sall da doon sàcc. toog muy dox dañ doon fay nit yoo xamante ne du ñu liggéey. bourse familiale daf fi am. Covid 19 bi mu amee Macky Sall dafa débloqué 1000 milliards muy crise boo xam crise mondiale la soutenir askan bi. mais yooyu yëpp nag Macky Sall la doon def ñoom actuellement bi ñu ñëwee ndimbal amatul. tëdd muy dox amatul. far ne bañ ne ko ba employé ya nga xamante ne dañ doon liggéey sax normal dañ leen dàq. kon dans une logique bu doon liñ doon wax dëgg la Sénégal dafa war a am xaalis te yow xam nga Sénégal bi muy amee xaalis nan la dañuy leb indi ak impôts yi ñu am taxe douane yi loolu la ñuy dajale mooy li nga xam ne mooy budget bi. si loolu la ñoo ngi doon sàcc léegi loolu ñëw na seeni loxo. lan moo fi changé. Ousmane Sonko bi mu nekkee état de opposition li mu doon wax bu doon dëgg la problème doom ndax actuellement ni ñu ngi naan FMI dañu seetaan te moom doon na wax ne FMI baaxul si am réew mën nañ dem ñun sans FMI. léegi nag yooyu mu doon wax yooyu yëpp nag léegi nag excès nañ léegi tey si li nga xam ne mooy dëgg ji fexe na léegi ba FMI moom mënu leen dimbali ndax FMI képp koo xamante ne FMI daf la wan ginnaaw yeneen investisseurs yu mag yi dañuy liggéey ak FMI dañuy solidaire dañuy am solidaire ak moom. léegi nag looloo causé situation réew mi toll ban investisseur nga gis bu ñëw fii Sénégal naan dafay dugal dërëm wala ñaar dërëm amatul même sénégalais yi moomoon seen alal seen i entreprise yaa ngi tëj depuis Pastef accédé au pouvoir ba tey ñaati entreprise nga xamoon yow ñu doon liggéeyatuñu ña fa doon liggéey ñu dàqale boo demee si presse bi ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyloo di maintenir seen i employé dañu wàññi seen i salaire parce que amatuñu benn revenu bu war a promettre ñu mën a maintenir li nga xamante ne mooy seen survivre li ñuy dund. loolu mooy situation réew mi. booy étudiants yi fi nekk nag di manifester nañu muñ laa leen di wax. muñ moo gën si ñoom si seen droit. moo gën a sedd si ñoom. ndax la nit boo koy laaj da nga koy laaj lu mu am. nguur gii nii. ñoom yoruñu dara ñoo ko wax de. waa léegi yow ku yorul dara loo koy laajee dara. te ñoom ñii tamit nañu don de soi bi anamu. ñoom étudiants yi parce que ñoo doon soutenir waa ji te lan lañ doon gëmloo don de soi. don de soi pour la patrie ñoom loolu moo nekkoon seen slogan. léegi nag nañu xam ne ñu kiñ ko seexal doon ko jàppale mu nekk médecin bi mu nekk l'homme de solution léegi kooku moom dëgg saa la dafa nekk situation ñoom nañ ko comprendre rek dem toog. muñ mais bu ñu fii xeex nañu taal université ba mu doon doom du tax ñu laal pipi. muñ rek laa leen di conseil. seen xaalis ñu bëgg cee muñ ak di toog. mais ay négociations aussi commencé na parce que démb gis nañu étudiants yi toog nañ ak le président de l'Assemblée nationale. El Malick Ndiaye waxtaan nañ moom ak amicale yi et si même réunion bi ñoom étudiants yi waxtaan nañ aussi ak le premier ministre Ousmane Sonko en vidéoconférence loolu moo waral sax ñoom étudiants yi